li ci tegu mooy suratul mulki nag saar la wu bëri ngëneel yonent bi ak yërmandeem juróoy ga dafa daan wax ne man da ngéeju woon naa suratul mulki daal nekk ci xolab bépp jullit su ma sañoon ku ne jullit laa lu sa aliwa gàtt nga fexe ba mokkal suratul mulki ndax xam yiwu rëy wi suratul mulki ëmb suratul mulki li iwu rëy waa tax tur ya bëri te dañ koy tuddee suratu tabaraka di ko tuddee suratul mulki di ko tuddee suratul waaqiyati di ko tuddee suratul munjiyati ndax munjiyati mooy dafay musal képp ku koy jàng ci mbugalam bàmmeel waaqiya mooy dana protéger boo koy jàng sa digganteeg musibay àdduna ak sa digganteeg musibay àllaaxira lu baax la yonentu mos naa yónni benn ñàngal ñu dem di xare ji ñu toog benn place ñu campé fa niñ toogee ndeke armeelu nit la ñu toog ci biir fi ñu toogee ci kaw dégg ci biir armeel bi kuy jàng suratul mulki ñu dem ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu ne xanaa xamul leen ne suratul mulki day musal nit ci mbugalam bàmmeel moo tax ngeen dégg kooku di ko jàng ci biir bàmmeel bi loola boo demee ci ulamaa yi def nañ ko iqtibaas ñu ne waaw ki nekk ci biir bàmmeel comme moo aajowoo di jàng alquran kon yow mi nekk ci fiim bàmmeel bi jàngal ko alquran loo cay weddi jar na bàyyi xel bi Ibnu Omar digle woon na ne nañ ko jàngal bu génnee àdduna suratul baqara di juróomi zib di saar woo xam ne moo gën a gudd ci alquran kon bu nit génnee àdduna ñu naan dafa leen ko fukki xul wa nangam ca biir armée la jël ca weddi ña koy wax am na fuñ ko teg dañ ciy bàyyi xel bu baax nit du wax lu mu dul teg fenn yow mi koy wedd tamit boo ko amee fi nga ko teg tamit ka koy wax am na fu mu ko teg ngeen bàyyi ci xel moo gën nag di indi ay nooneel yoo xam ne fa mu jëm kenn xamul fa mu jëm kon di dellu ci li nit ñi bind di ca gëstu moo gën te bañ a indi lépp loo xam ne dafay waral fitna moom saar wu bëri ngëneel la fanweeri aaya la ñetti téeméeri baat la ak fanweer boo ko jëlee ñetti téeméeri baat la moom saar wi ak fanweer boo jëlee xaraf ya junne la ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett loolu mooy suratul mulki moom nag yàlla dana ci wax ni mu bindee asamaan ak suuf ni mu yéemee wax tamit asamaan si ni mu ko gànjaree ci ay biddiw mu nekk lu taaru comme ni mu gànjaree suuf si ci ay biddiw di ay borom bi xam-xam di ay waliyu yàlla su ko defee tamit nag lu mel noonu la saar wi wax ba mu jeex nee nañ ku koy man guddi gu jot nga jàng ko yàlla dina la musal ci sakaraatul mawti booy dee sa dee dana oyof te boo dee tamit yàlla dana la musal ci mbugalam bàmmeel kon jullit bu nekk war na fexe suratul mulki balaa tudd rek mu léemoo ko soo ko mënee jàng ko benn yoon suba benn yoon tamit ngoon mu gën a baaxati kon suratul mulki nga ko mu ne tabaraka bëri naw yiw allazi buur ba nga xam ne bi yadihi aji nekk la ca kartanam almulku nguur bu sax wa huwa moom qadirun aji hattan la ala kulli seen ci lépp lëf allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na almawta dee wal xayaata ak dundu li yabluwakum ngir mu nattu leen ayukum anakum ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf wa huwa moom al asiisu mooy ki not ci nguuram al gafuuru mooy jéggale haa kon ba allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na samawaatin juróom-ñaari asamaan tibaaqan mbir mu ñu nekk ci déele maa tara gistuloo yow mii di wax fii xalqi rahmaani ci bind ak yàlla te mooy bind gi yàlla bind juróom-ñaari asamaan min tafaawutin ci benn juyoo farja'i na nga delloo albasara gis bi xoolal bu baax hal tara ndax da nga gis min futuurin ci yenn xotteeku amu ci irja'i na nga dellu albasara gis ba karatay ni ay yoon yu bëri da koo tas ni waa yoon yu bëri la ci bëgg a wax soo ko defee yan xale bu doon wëlbati ko ilayka jëm ci yow basaru gis bi xaasi am mbir mi muy aji torox wa huwa moom may xool tamit xasiirun di aji lottu te du jox di gis benn fisiir wala xadd sayadnaa wallaay sa dëgg-dëgg taaral nañ asamaan duniyaa bu jege bii di masaabiha ci ay biddiw wa ja'alnaa def nañ biddiw yooya rujuuman ñu nekk ay jum li sayaatin ñeel saytaane yi sàcc déglu wa a'tadnaa xadul nañ lahum ñeel leen azaaba sa'iir mbugalam safara wali laziina aji nekk la ñeel nga xam ne kafaroo weddi nañ bi rabbihim seen borom azaabu jahannama mbugalam aljana wa bi'sa bon na almasiiru mujj waay ba ta mooy safara mooy mbugalam jahannama muy safara wa izaa ulqoo ndéem sànneef na leen fiihaa ca safara sami'u danañ dégg laa ñeel safara
sahiqan muy aji baw waxi yëfu mbir fekk mbir moomu moom te fóoru ma ngay wañax di bax takkaadu xaw na moom safara te ma yësu di xotteeku minal xayfi ngir mer ku la maa ulqiya saa yoo xamee ne sànniif na fiyaa ci safara fawjun mbooloo sa alhum laaj leen xasanatuha bëkk néegi safara ya ne alam yaatikum ndax dikkalul leen woon nasirun aji waare kaaloo ñu ne balaa aha kay xadd jaa naa sa dëgg-dëgg dikkaloon nañu nasirun aji waare fa katab naa ñu weddi wa qul naa ñu wax ne maa nasala wàccewut laahu yàlla min shay'in ci dara in antum déet yéen yonantu yi illa fii dara li nga nekk ci sànkute kabirin bu mag de wa qaaloo wax nañ ne law kunaa buñ nekkoon nasma'u di dégg aw nax xelu maa ñu nekkoon ñuy xelu maa kunaa duñ nekk mukk maa kunaa duñu mujj fii ashaabi sa'iir ci mbooloom safara mi yàlla ne fa'tarafoo d'accord nañ bi zanbihim seen bàkkaar ya fa suxqan ak alkale li ashaabi sa'iir ñeel na waa safara ina lis ñi nga xam ne yaxshaw na ñoom ragal nañ rabbahum seen borom bil xaybi mbir muy nekk ci faddu lahum aji nekk la ñeexal leen maxfiratun jéggal wa ajrun ak payoor kabirun gu mag kon gis nga ko tabaaraka ngoog nguur gu sax yàlla ko am moo koy joxe kum jox laa jox takki ndeer waaye dëgg-dëgg nguur mooy nguur gu dul folleeku kenn ko moom muy yàlla bi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut moo bind dee ci dee lañ njëkk a def door a bind dund kenn ku ci nekk deewoon nga nekk ay toqatal mën niyu ci sa ruuxu mu yaay gannaaw si gee lumbu deret ni gannaaw si nga nekk suux ñu door a wal roox nga dund rooxu nga ñëw yàlla jaarale ci ab buntu nga génn dund ci àdduna ba sa dund jeex mu door laa rey kon deewoon nga njëkk mu lay rey muy xalaqal mawta wal xayaata lu tax nag dee am bu dee amutoon kum neex nga def lu la neex ndax kenn du la ko fay waaye lislaam la ñëw pour mu mën a régler nit ñi doy def lu baax te yàlla tax ngir yaakaar fayoor ëllëg di mooy tandiku lu bon te yàlla tax waaye tey bu fekkoon ne dee amut nit ñi danañ rayante sax te fekk duñ dee ndax waaye dee lislaam bi yàlla tëral dafa ñëw pour mën a régler dund bi ba ñëpp mën a dund ci loo xam ne lu jub lay doon di bàyyi xel ci jëflante yi moo tax kon dee gi lu am solo la waaye bu dee amutoon tey nit ñi niñ nekk ci àdduna bi dana xat-xat boo xam ne danañ dem ba dee moo ñuy gën a dund moo tax kon muy damaa bëgg a seet boo ëllëgee su ngeen teersee ndax da ngeen nekk ci examen ana ñan ñooy am not yu baax ayukum ahsanu amalan kon àdduna liggéey kër ak liggéey rek la ñetti kër la yàlla bind àdduna barsaq àllaaxira àdduna kër ak liggéey la barsaq kër ak muñandiku la muy xaarandi la àllaaxira kër ak fayeku la benn boo ca tarde ca diggante ba nag du baax yàlla nag di wane ne war ngeen maa mën a wéetal li ma def rek dafa doy ci ngeen man cee jaaree ba wéetal ma xoolal ma tey asamaan a ngi nii maa ko bind muy juróom-ñaari asamaan diggante fii asamaan doxab juróomi téeméeri at la diggante asamaan su njëkk ak ñaareel ba doxab juróomi téeméeri at la loolu ba muy juróom-ñaar la ca gën a yéeme ni mbaar mi yaatu amul benn keno bu ko téye ànd ak loolu tamit li muy ñàkk keno moom bâtiment bi yàlla bu rëy bi gisuloo benn fissure suñ maçon yi li ñuy for entrepreneur yi buñ fi bëggee tabax maanaam kër ak 15 sur 12 sax danañ def lu ëpp 30 poto te balaa am ñaari at ñett nga gis fissure yi ca tabax ba waaye maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin gisoo ca benn juyoo ànd ak loolu tamit fa hal tara min futur dara gisuñu ko yàlla ne bu la neexee xoolal nga settantal irji'il basara xoolal li ma lay wax xool ko bu baax nga def xool ko ay yoon loo xool settantal doo ci gis dara lu ca bokk lu ca war foon a bokk waaye tey nag maçon bu liggéeyee lu mu am xereñ boo xoolee rek ne fii dafa juum li waru ci woon a nekk liggéeyab doomu aadama loo ci gis ci manque doomu aadama waaye liggéeyab yàlla loo ci gis moom mat rek lay doon kon dëgg-dëgg lii lépp yàlla dafa ñuy wan ni mu nekkee di kenn rek ñu mën caa jaar pour wéetal ko soo liggéey waa safara bu leen dugalee safara nag danañ rek wéetal seen bàkkaar yi ne yow yàlla dofe rek ak ñàkk xel moo ñu yóbboo lii sa yonantu yi ñëwoon nañ ñu weddi leen toroxal leen lu la ñuy wax leen kon ñàkk sens moo ñu dugal safara aaya ji ci tegu nag wa asiru qawlakum ñaar ñi bokk ci bani Quraysh ak ñaar ñi bokk ci bani Saqiif ñoo toogoon di waxtaan ba ñuy waxtaan ba ci kanam ñaar ña bokk ci bani Saqiif wax ñaar ña bokk ci bani Quraysh ne waaye wàccee leen seen kàddu su ngeen ko wàcceewut yàlla yonent bi da koy dégg te bu ko déggee wax ko mu dal ci suñ kaw ñoo dof ñaari Quraysh nag ñoo gën a xam xel ñoom ñu ne su fekkee bu ñu waxee ci kaw da koy dégg kon na ngeen bàyyi xel ne bu ñu waxee nànk tamit dégg na ko ñoom kon ñoo leen gën a muus moom la yàlla di wax ni kon yàlla dafa ne waxuma li ngeen di wax waaye man li ci biir dënn yi waxaguñ ko moom laa xam
kon kooku moom kenn mënu koo jëw moo tax mu ne wa asiroo na ngeen yeelu wa asiroo yeelu leen xawlakum seen wax ji aw yi jëharoo wala ngeen biral bi ci moom ñoo xem képp innahu naka moom yàlla alimun xamaa kon la bi daat i sudul nekk ci jëmmi dënn yi allah waawee yaxlamu xam na man xalaqa ci bind wa huwa moom latifu ku ñëwanti la xabiru ku dañ kumpa la li tax mu xam ko huwa moom la fii mooy buur ba nga xam ne jaxala def na làkkum ñaan al arda suuf zalulan mu nekk luñ tàggat fam soo dox leen fii manaakibihaa ci wàllu suuf yi wa kulloo ngeen lekk mi risque yi ci wërsëgam imtinaan la waaye nag wan nu sóoru dekki ba ilay jëm na ci yàlla a amintum ndax da ngeen a hóolu man fi samaa ngi nekk ci juróom-ñaari asamaan an yaxsifa ba nuural bikum ci al arda suuf fa itaa ci mbettal fekk hiya moom te muuru ma ngay rëngi-rëngi wala am amintum ndax da ngeen a hóolu man fi samaa ngi nekk ci juróom-ñaari asamaan an yursila ba hebal alaykum seen kaw xaasiban ngelaw loo xam ne day naawal jembaraay yi bu ko defee nag sa tax la mun a xal su ngeen a xam kayfa nafiri naka la sama mbugal wala qad kasaba wala yu weddi woon na li nga xam min qablihim jiitu woon na leen fa kayfa kaane kaawtif naka nekkee nakkiir yi sama mbugal aw léegi yëpp yàlla ngi wan lii kon lii mu wax leer na boo yeeloo yàlla xam na soo biralee yàlla xam na xamam passé na foofa lii nekk sa dënd bi te waxagoo ko la yàlla xam yàlla nag ne li tax ma xam ko maay latiful xabir ni muy daanee aay yi rek moo lay daane latiful xabir rek moo mën a nekk fii ki mel nii fokk nga man lépp mu ne man yàlla maa leen tàggatal suuf si bu fekkoon ne tey suuf si dafa amoon ay xeer yuy jame kenn du ci mën a dox bu fekkoon dafa am ay dëkk du ngeen ca mën a toog du ngeen ca mën a tëdd waaye maa ko tàggat mu dal lool neex lool bu la neexee taxaw bu la neexee toog bu la neexee tëdd bu la neexee tëdd bu la neexee toog bu la neexee taxaw loo fi yàgg suuf du la sàppi loo fi yàgg gën a yàgg rek waaye foo nekk fu dul suuf wàcc rek ngay bëgg tey boo neexoon maa ngi ci météo yi ni mu neexee waat naa ci yàlla ñaari waxtu wàcc rek ngay bëgg nga ne oto balaa nga am ñaari waxtu bëgg a wàcc nga ne avion nag moo ci gën a métti ni ngay jël sa tànk yi doo ko mën a tàllal bu baax toog yéen noonu ni ngay toogee nii rek su ko defee tamit wàcc rek ngay bëgg ak li avion di neex yëpp nga dugg ci bato yi wàcc rek ngay bëgg waaye suuf moom ku ko xas war doo ko bëgg a wàcc ndax boo ko wàccee suuf war la te loolu kenn dugg ko moo tax koo dégg mu dee ñu tàggee ko rek nga ne ah yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu rek yéexe ñu ba kañ nag mu koy yéexe ñu rek loo fi yàgg loolu ngay wax yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu de ak loo yàgg gëmoo ne ku yàgg mën ta yàggati boo xasee yàgg mënoo yàggati nag loolu da nga ko war a gëm kon nag yàlla bu ko neexoon mu suraxal suuf ngeen surax waaye mi ngi ko def mu dal su ko neexoon tey mu wàccee ay misili mbugal ci asamaan mu dal ci seen kaw ngeen seey te lépp mu ngi leen ko téel kon yàlla rek a yàlla liñ koy war a mën a wéttalee dafa bëri bii nag mi ngi wane kaawteef bu rëy te ñun ñëpp buñ xëyee di ko xool waaye duñ ci bàyyi xel mu ne xool leen picc yi ni jaww ji mel ak ngelaw li picc naaw ba ca kanam mu jékki-jékki bàyyi ñaari mbaggam yi defatul yëngalatut ko te ñaari mbagg yi lay téye noonu lu yàgg bu ci yàggee mu commencé leen yëngalaat te xoolal picc ni mu oyofee ak ngelaw li ci jaww ji ni mu amee doole man yàlla ma téye ko ba daanuwut dana dem ba téye balance am yi nii ñaari mbagam yi yëngalatut ko te maanaam du daanu ci man loola mooy yàlla waaye picc moom bu la soree picc mi mooy avion bi xoolal tey avion bi rek jël lu mat ay ñetti téeméeri nit juróomi téeméeri nit ak seeni bagage ànd ak nekk picc moo xam ne jékki-jékki naaw ci jaww ji ànd ak yéen ngeen nekk fa di lekk soo bëggee jàpp dem ci toilette bi soo bëggee naan soo bëggee nelaw lépp mi ngi daw ak yow yaa ngi jëm siin mën nga def juróom-ñeenti waxtu nga bàyyi ko fa bëgg a defaat Dubaay mën ngaa def diggante bi naanaam presque ñaar fukki waxtu ak ñeent yëpp yaa ngi ci avion bi sa lépp ma nga cay fekk dara tardé wut moo tax avion boo ca duggee nga fekk nga doon wéetal yàlla billaahi da nga gën a wéetal yàlla da nga xam ne maa yumsikuhunna illa rahman kon picc yi dara téewul leen waaye avion yi tamit dara téewul leen ko dul yàlla xoolal ni mu diisee poids bi mu amee di naaw ci kaw jaww ji loolu lu xéemoo la waaye nag duñ koy seetlu léeg-léeg dara dalay yomb nga koy xool di ko xool daal ba doo ca xéemu waaye suñ maam ya doon dem màkk di dox ñi di dem màkk dugg bato ku leen woowan wan leen avion dañ gën a xéem yàlla kon luñ mën a xéemee yàlla bëri na li kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidu moo tax yàlla ne afalam yaraw yi xanaa xooluñu ila tayri jëm ci picc yi
fawqahum ñu nekk seen kaw saafaatin mbir mu ñuy way tàllal seen mbagg ya wa yaqbiduna danañ leen ngëb tamit léeg-léeg waaye ànd ak loolu lépp maa yumsikuhunna téyewul leen ca jaww ja illa rahmaan lu dul yàlla innahu naka moom yàlla basirun aji xam la bi kul seen ci lépp lëf aman haza ana dégg nga fa kayfa kaana kaawteef naka la nekkee kon yàlla moo def loolu aman haza la fi ana kan kaaka huwa moom jundun mooy nekk soldaar lakum ñaan leen yansurukum ñu leen dimbale min duni rahmaani ku dul yàlla inil kaafiru naka yéeféer yi di déet ñu nekk ilaa fi xool lu dul ci ak xor rek aman haza la fi ana kan kaaka yarsuqukum moo leen di wërsëgal in am saka bu ngëbee moom yàlla ko wërsëgam ba kenn bal li fi nekk la joo nuur nañ fi utuwin ci jéggi dayo wa nufóorin ak foñ am léegi nag ci lii la ñu nekk rek ba dee kon lii lépp yàllaa ñu ko defal kon yàllaay ki jël picc mi muy naaw ba tàllal ay mbaggam te daanu wut léeg-léeg mu koy yëngal te du daanu ak ni jaww ji tàngee ak ni jaww ji bëree ngelaw mu def ko ci avion yi jël féeri yi ak bato yi muy tegu ci kaw ndox mi ak ni mu xoyofee ak leenam diisee loola lépp taxu di yéeféer yi xooluñ ko ñang ca loola wërsëg wi ñuy lekk yàllaa ko yore bu ko téye woon ñëpp dee ak xiif fu mu ko mën a jaarale lanti noor la rek waaye wërsëg wa kenn ko yore muy yàlla nag di sadd lépp ci diggante yéeféer ak jullit mu ne nit koo xam ne dafa am programme lépp mu teg ko ci programme mën naa yem ak ki amul programme bis bu ñu defee bilan rek ki amul programme du wane dara kon liñ ciy jàngee adduna programme la ak l'islam dafa ñëw jàngale programme mënoon na ne julli leen xoor leen waaye lépp mu teg ko ci programme bu suba jotee heure sàngam yeewu leen ngeen julli ñaari rakkaa muy fajar ngeen julli waan ñaari rakkaa muy suba su ngeen toogee 1 heure jëm 2 heures julli leen ñeenti rakkaa bu ngeen toogee 4 heures 5 heures julli leen ñeenti rakkaa bu jant bi soxee julli leen ñetti rakkaa gépp ngeen jukkalee ko yàlla bala ngeen a tudd julli leen ñeenti rakkaa programme la su ngeen demee ba at mi dellu si ramadan ñëw xoor leen bu ngeen demee ba at mi dellu si muy sawaal wari diggi tabaski aji leen bu tabaski jotee ren di leen seen xar yi lépp yàlla day jël bëgg jullit am programme waaye nit ko amul programme bi tëñëx yi bis bu def bilan jotee du mën a wane dara kon programme dafa baax am na ci ñoo xam ne xamul benn programme jëmuñ fenn foo jëm rek ndax man de damaa bëggoon de tey ñoo ànd mu ne may mosal sama dàll yi doo ma jiitu jëmuñ fenn ñoom daal presque saag lañ ku soxla rek xenu yóbbu leen suñ paree nga yennuwaat ñooñu boo ca nekkee da nga dund ba dee doo am résultat parce que amoo programme dafa baax ci nit nga mën a xam ne man ne suba lii laa programme ngir def ko ñu ne nangam ak nangam nga ne man loolu programme moo ko woon lu dul loo xam ne lu kët ne joll nekk programme ak yàlla léeg-léeg nga programme pare yàlla ñëw programme ki sa biir programme bi kon nag da ngay bàyyi sa programme bi fekk programme ak yàlla waaye lu dul loola boo ko tëralee da nga ko war a def ne lii laa war a tëral su ma xëyee def lii lépp ba ci jàng alquran moom del def naa programme mu bët bu set nangami hisib laay jàng nangami rakkaa laay julli nangami dërëm laay saraxe nangam laay def lépp nga teg ko ci programme sa dund nu mu toll am résultat waaye tëñëx yi rek doo am programme ba yawmal qiyaama doo am résultat moo tax mu ne afa man yamshi ndax koo xam ne dana dox mukki bandu mu muy aji jatta ala waji ci xarxaramam jëmut fenn kooka moom ahda moo gën a jub aman yamshi wala ci kay dox sawiyan bi muy aji moom ala siratin ci yoon mustaqim bu jub kocc bal bàyyil wala qul waxal ne hoo moom yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne ansaakum sos na leen wa jaala def na lakum ñaa leen sab'a ak dégg wala absaar ak gis yi wala afidata ak xol yi xalil la lu néew la maa taskuroon seen ak sant ci yàlla qul wax leen ne hoo moom yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne zaraakum bind na leen fil ardi ci suuf wa tuxsaruna def na pang leen illee jëm ci moom wa yaquluuna mi ngay wax ne mata haazal wa'du kañ la bisab dëxal bi le in kuntu ne nekk saadiqin di way dëgg ñu koy wax yonantu ya qul wax leen ne innamal ilmu daal xam loola indallaahi aji nekk la fa yàlla wa innama ana daal naka man nafirun aji waare laa mu binu tey aji biral ak waare waaye falammaa raawhu ba nga xamee ne gis nañ mbugalam yàlla ma zulfatan muy aji jege si àdduna ñun kukku wujuuhu la fi na xarxarami gaa yi nga xam ne kafaroo yëddi nañ wa qiila waxeef ne haada lii la fi mooy la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taddaxuuna di mbébét bi ñu ci moom qul wax leen ne araaytum solo leen ma in ahlakani suma halagee laahu yàlla wa man mahi ak ñi ànd ak man aw rahimanaa wala yàlla yërëm ñu fa man yujiru ana kan mooy xettali kaafirina xéeféer yi min azabin ci mbugal alina may bërëm a méttal qul wax leen ne huwa moom arrahmaanu mooy yàlla amanaa ñun de gëm nañ bi ci moom su ko defee waxal lay ci moom dong tawakkal naa lañ sukkandiku fa sa taxlamuuna xal si ngeen xam man ana kan huwa moom fii dalaalin moo nekk ci sànkuute mu biine ngay aji bir qul wax leen ne araaytum solo leen ma in asbaha bu xëyoon
maa'ukum seen ndox mi xawran di aji ñiis fa man yaatikum ana kan moo leen indil bi maa in ci ndox ma'iinin muy ball ba ngeen mën caa naan kenn. kon yàlla lim ñu mën a koñee ñu torox dafa bëri bu yàlla xëyoon téye ndox mi rek balaa ñaari fan ñëpp dee téye ndox mi kenn naanut téye ndox mi kenn sanguwut kenn fóotut kenn toggut ñaari fan bëri na yaakaar naa benn fan ñëpp dee. kon yàlla nee na maa ngi soldaar yoo xam ne mënoon naa koo yebal ci yéen pour toroxal leen te mu gaaw lool ma bàyyi leen rek kon dem leen ngeen jaamu ci yàlla ndax man nii maay yàlla ki nga xam ne maa leen sos maa sos seen maam Adama ci suuf sos leen yéen ñi ci des si tokkantal ma niyu ma dem ba ci kanam ma defal leen dégg alquran dafa nekk ca dayo toftale ñu ne liir dégg lay njëkk a def ci gis buy judd rek ñaaree commencé na dégg dana ca teg nag ay fan door a mën a gis kon moo tax mu ne sab'a wal absaara fu ko alquran tuga rek sami'an basiran ngay gis sab'a mooy dégg maan mooy jiitu basar su ko defee ma defal leen ni xol mooy mujj tamit ci ngay commencé mën a xàmmee lii baax naam lii baaxut kon li ma leen defal jaar faak yéen ak li ngeen ma njukkalee ci sant dafa néew mu ne tamit man maay ki leen bind ci suuf su ngeen dee ñi suut leen ci suuf boo lëggee ñi pang leen ci suuf yéen ñëpp minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa waaw yéen ngeen nekk fii xéeféri naan waaw bis bi yàlla di wax kañ la yéen yonent yi ne leen ñun xamuñu bis ba waaye wóor na ma peng ne bis ba bu ñëwee daal yéen xéeféri seen xar-xam yi dana ñuul kook ngeen mujj tiit su ko defee da indi leen bis ba ngeen doon bébét mu ngi nii dañ daan wax nag di ñaanal yonent bi alkande ak gaa yi ànd ak moom yonent bi ne waaw ci nattale su ma yàlla alagoon mbaa mu yërëm ma yéen ñii tey ku leen di xettali sax ci yàlla waaye dafa bëgg wax ne yéen bu leen yàlla alagoon kon tey kan mu leen mën a xettali ci alkande ga kenn taxriid la kon saar waa ngoog loolu la ëmb muy suratul mulki